Assalamualaikum warahmatullahi YouTube. Ñu ngi leen di ziyara bu baaxa baaxa baax di ñaanal ñepp jamm ma sha Allah rabbi. Di dikkat ak yeen ci Al-Qur'anul Karim. Di leen nuyu, di leen ziyara, di leen balu haqal ñaan Yalla nangul ñu suñu jamm. Lepp luñ ko ñaan Yalla ñu ko Yalla nangul. Yalla defal ñu ijaba ak qabul bi jaay Al-Qur'an. Tay dikkat nañ tay ci suratul Al-Qur'an bo xamni sura mu ngi suratul Fil. Waaw, muy alam tara kayfa. Tay nak liko taxa jog ci sen mbokk borom cruz 77 653 88 21 78 208 58 87 di jegol nak bu baakha bax lele dara je ñi xawte rek aha ñaan yalla do li jamm ñi ngi jegol bu baakha baakha bax wara buñ nekké ci dara ji rek bëgg ko bolé wala tamit ci dara ji tamit ma sha Allah yalla yalla barkel do li jamm aha tay ñi ñew ci alam tara kayfa فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول تي سار بي تي لي نيديك كيب كو خامني داغا راغال سنون مو الاغ لا ولا سنون ليجي لا ولا سنون ديف لا لو بون wala kumu meuna don ko xamne lu bon rek la yene sar bi de ko jefandiko diko jang limu 41 fois waaw limu 41 fois de ko ci jang soko meunul jang limu 41 fois nga bindu ko adadu kun 70 fois nga diko songo sonon bu jëm ci yow yaq sonon bu waxe ci yow yaq yalla yalla barkel doli jamu doli sutura ñi jéggolu baaxa baax assalamu alaykum wa rahmatullah.